اللهم من كل كريم أكرمه من أمه غاد لو تكرمه door la xamal ji ko jafak manoore adduna mi kër la gu bon nax nañu tey yóbbu sunub sëriñ di bàyyib soxna may la askan wi ak fum doore door la xamal ji ko jafak manoore adduna mi kër la gu bon nax nañu tey yóbbu sunub sëriñ di bàyyib soxna may alhamdulillah ala kulli haal wa astaghfirullah min kulli zanbi bokk internet Banlieue Actu, la chaîne des surprises et des grands événements. ñu ngi ziar bu am solo bi nga xamante ni moom la soxna si def muy ay teranga di ay berne mu yàgg ko ànd ak jàmbaar islam ji Serigne Modou Mamoun moom si Ibrahima Ndar moom maam Cheikh Anta Borom Daaru Salaam tey ñu nekk si édition 2022 mu doon teranga joo xamante ni saa su nekk daf ko daan waajal yóbbul ko sangam ba di léppam di Cheikh Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi fi nekkal Cheikhul Khadim mu doon teranga joo xamante ni teranga ju yàgg la waaye ju ànd ak yéene la waaye ju ànd ak pësiyëf la ju ànd ak murita la ju ànd ak taalibe doon soxna soo xamante ni ma àndoon ak Cheikh Modou Mamoun diggante sëriñ ak taalibe rek la doonu def lu dul bàyyi ko mu nuyoo ak yéen ci bis bu màgg bi di bis bi nga xam ni moom la Cheikh Anta Mbacké doon ganale kii magam di sëriñam di léppam di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci tukki bu rëy bi nga xamante ni defal na ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafihi kitabillahi wal mustafa nabi mu wax ni liggéey bi li muy rëy rëy ak li muy metti alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la àndal waaye bi muy ñibbisi noonu mu ñaanu jeexna yoxi ilaa xaw mi saadatana wa takfina li jawmi xalqi niiraana li muy métti ak li muy tartar li muy yendu ci naaj ak di tawte ak ñu koy dugal ci ay teen di ko boole ak gaynde lépp li mu bëggoon rek mooy képp koo xamante ni yëg nga ñëwam rek bul dégg sax riirum safara ba di ci dem loolu moo waral bernde yi ak yitte ju rëy yi yaay booy ñuy siyaar la maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax di delloo ziar bu baax di sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci mbindeef gën ci yoneen di sant nag Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax moom ki nga xam ne mooy tànn ki ko neex mu boole ko ci boppam di ko sant lim ñu boole ci taalibi Sëñ Touba Mbacké yi. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. ci ndigalu Sëñ Maamu moo ko def ci ndigalu ak dogalu Sëñ Mahfous Mbacké bu Sëñ Soxna Maymunata Mbacké kon loolu yéeme na. waaw donc boobu boole yàlla la boole jullit la boole taalibe Serigne Touba la ma xam ne nag man mii damaa war a liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bu wér ndax ki ma booleel di sëñ Mamadou Mamoun Mbacké ñu bari xamoon nañ ko de waaye bi mu dëddoo la ñu soog a xam mooy kan ndax jëf yi mu jëf ci kaw suuf bi muy dund wax nañ ko sànq li mu def njaañ ni mu boolee sëtu maam Cheikh Anta yi na mu defaraatee këru maam Cheikh Anta ca gaawaan te foofee la ko sëñ Touba ganale woon jumaa joojee jano kër googe ñu tàmbali woon ko kenn mënu koo yeggale sëñ Mamoun jóg ñëw yeggale ko ci yeggale liggéey boobu ci la ko sëñ Touba yi jële mu dellu fekki ko ndax boobu liggéey bay sotti na xaw ma ca lu bari nag waaye xam naa ci tuuti ndax dafa nekk koo xam ne kii ku ma boole woon ci li mu daan liggéey la lu mu sumb dina fexe ba boole ma ci li mu daan wax it du ci force kenn danaan wax man ku dem ma dem ku demul ma dem donc ku sëñ Touba dimbali rek moom mooy àndandoo ak sëñ Mamadou Mamoun kon boog liggéey boobee mu daan liggéey ma daan ca cof di ko ca jàppale ngir Serigne Touba ngir maam Cheikh Anta Gaawaan bu fi jógee it dama koy continuer na ba faw ba ma koy fekki ndax loolee de Serigne Touba dong nga taxoon ma di ko def te Serigne Touba jógu fi mi ngi fi ba tey sëñ Sidi Mbacké mii di taawu sëñ Mamadou Mamoun Mbacké taxawaayu baayam bi baayam demee bu taxawoon beneen taxaw ma wuti fu ma liggéeyalee Serigne Touba waaye gis naa ci moom fulla fayda ak engagement ak itam xam fa bàyyoon tegoon tànk mu jël teg fa tànkam di ko doxal macha allah loo xam ne lii lu mucc ayib la kon kuy wuti sëñ Touba soxla ngay wuti feneen moom laa ko fa sa àndal te ànd boobu nag du àndu tey de àndu démb la bi bàyyam di dund bàyyam ma ko dénkoon bàyyam ma ngi ci njégal yàlla da daan toog ba yàgg na ma sa doom ji bu daan wax Sidi mu jëm ci man dafa naan sa doom ji la may wax
kon doom jooju mu ma dénkoon dinaa ko téye ndax sëñ Sidi dindiwu ci dara doom jooju mu nekkoon ma nekk yaayam ba léegi dindiwu ci dara may wax itam soxna Yongu Kan di yaayam dindiwu ci dara moom ci boppam sax daf ma naan waxtaanal ak Sidi waxtaanal ak sa doom loolu ku mu doyul dara dootu la doy incha allah liggéey bi ma liggéeyal Serigne Touba de du ma génn benn kër sëñ Touba waaye rawatina de kër sëñ Fallou kër soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadima Rasulillahi ca soxna Baali Mbàkke ma nga xamee ne bi fi soxna May jógee moo fi nekkoon mu am fu ma teg di ma xoolee bëtu soxna May ba ñëpp xam ko kon man de am naa sas boo xam ne bii liggéeyal Serigne Touba rek ba faw lu ma ci góobee gar ko barki Serigne Touba sëñ Touba dong rek ba faw bëgguma dara rawatina jamono ji ñu toll sëñ Touba rek laa ne dan moom laa xool moom laa seet barki Serigne Touba bu dee lii may wax du dëgg ci man yàlla bu ma gisanteeg Serigne Touba yow mal xiyam Serigne Touba rek te itam ma gis itam bésu tey bii li ko waral sëñ gaawaan bi ko sëñ Touba ganesee lu ne la def ñu koy màggal at bu jot sëñ Maamun toog xëy na ca xam-xam ba ca làqu-làqu ba mu xëy suba ne lépp lu ñuy defati fii ma nga jëm kër sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Serigne Touba moo fi toggal Serigne Touba lépp lu ñuy togg ci kër gi bala muy dugg gémmiñu kenn booli day rang teel ñu yóbbu jëbbal ko sëñ Muntaxa mu garoon ci bakkanam di ci def lu nekk ñu ci àndandoo ak moom moo waral bés bii tey lu ñu amoon tey dinañ ko ci def te duñu bàyyi bés bi da koy màndargaal rek waaye dañuy continuer di def ba faaw du deñ léeg-léeg man damay toog ci benn béréb man kenn dong ba yàgg may reetaan léeg-léeg sama waa këri ne ma looy ree fekk waxtaan bu ma séqoon ak moom mu reelu moom laay reetaanaat léeg-léeg ma toog ba yàgg ma jooy ñu naan ma waaw maman lan la ma ne dara fekk dafa am yu ñu dund sama xel dem ci ma jooy waaye itam ma sant bu baax a baax li may sant daal mooy li ma yàlla boole ak sëñ Mamadou Mamoun Mbacké ndax nekkoon naa taalibi sëñ Touba de yu ko gëm waaye bi ma àndeek moom laa xam ne liggéeyal ko rek booy dëgg moo am solo. jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe yaa gëm yonen ba Cheikh Anta Mbacké yaa njëkk fab say mbir ci seeni askan jébbal Serigne Touba ndiroowuloo kenn Mam Anta Njaay wàcc nga am na yaaram am ilimaan gàlliwu leen ci maaram yaaram du gam-gam le sagan ba xaadam walaayi waaju nekk xam nag maasam mbërum Serigne Touba ma ne fu ko daan ma ngay takay ndombam fa pey diiwaan yaa sayyidil maamooni yow alaaje yow laa di woowu ma yow sawaaje barke borom Touba. jërëjëf sëñ Omar Kanté waaye jërëjëf sëñ Ibra jërëjëf gàtt na lool waaye ku jëful doo ko dégg waaye kii nga xam ne ni tey moo toog si kanamu doom ji tedd ji di ab sëriñam di sangam di Cheikh Sidi moom Cheikh Modou Mamoun yàlla na fi yàgg tànn kur waaye sunu jàmbaar ja Cheikh Modou Mamoun yàlla na sunu borom yokk ay leeram doonoon jàmbaar joo xam ne ni ku bëggoon sëñ Tuubaa la waaye ku liggéeyal maam sëñ Tuubaa la ku liggéeyal maam sëñ Anta borom Daaru Salaam Gaawaan waaye jàmbaar ji nga xam ne moom la àndaloon muy soxna Khady Fall Ndiaye soxna Khady Fall jërëjëf jooju yaa ko moom ñun dañoo yàgg ànd ak sëñ Modou Mamoun toog si pegam dambaaram ji di doomam ji ànd ak moom liggéeyam doonoon joriñam xam lu nga daan def si kanamam waaye yow de ànd woon ak sëñ Modou Mamoun ngir àddina da nga àndoon ak sëñ Modou Mamoun ngir sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa la boole woon ak moom soxna May ma la boole woon ak moom da rusul tey waaye sëñ Fallou ma nga doon liggéeyal tey jii xam na ne boole nan la ku mat a liggéeyal nga xam ne Cheikh Modou Mamoun lépp lu mu mat a liggéeyal sëñ Tuubaa la ko jox waaye nga ànd ak moom si liggéey sëñ Tuubaa gi te mosoo tayee benn yoon sëñ Tuubaa bi aay bi yem ci alxuraan ji gis ngeen fa ci Daaru Salaam la yem jubal si fekk fi Cheikh Anta keroog Cheikh Anta looy def na ko dem na ba sax ba tër nit du ko rey sëñ Tuubaa ni ko déet ndax fonk mu fonk magam ju baax ji kon nag bu ñu teewee fii tey ci këram sëñ Sidi Mbacke mii tey di doomu sëñ Modou Mamoun ñu ñaan yàlla may ko fu nu gudd ànd ak wér ndax moom day fa magam ju baax ya
ak bàyyam teg sàng bi dafa la tegoon tàgg ca la nekk nag ñu ngi koy ñaan mu yàgg fu loolu tànd wér ñu ngi nag fekk fii nag koo xam ni yàgg na fa teranga muy kan madame Mbacke Khady Fall Ndiaye ñëpp xam na ko soxna maa nag neewoon na ko da nga doon ministre kon nañ ko bàyyi xel waaye lu mel ni bu ñu fi tee ak teranga ju toll nii mu teew fii def lii ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak ngan ga loolu mat naa bàyyi xel waaye sëñ si ñu ngi ñaan nga yàgg fi loolu tànd wér bala maa dem sax dañuy jébbale teranga ji ma jox nag soxna Aïda Gaye mi nga xam tey moo wax ci turu soxna Khady Fall Ndiaye. ñi ngi ñaanal sëñ Modou Mamoun Mbacke yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di ñaanal doomam ji di Serigne Sidi yàlla yàggal ko fi te dëgëral taxawaayam ba lii nga xam ne yan bii mu yanu yàlla oyofal ko toll ci barkeem maamam Serigne Gaawaan soxna Khady nag man mënu ma wax si moom tey tamit bis bi tamit dafa am lu ma ci kii ba dama am lu ma yëg ba mënu ma wax ni ma war a waxee sëñ Ibrahima waaye maa ngi lay xamal ne Khady Fall Ndiaye 84 laa ko xam man 84 boo ko génnee ci samay at li ci des bariwul daayira Serigne Touba bu sëñ Fallou moo ñu xamale woon muy sëñ Xabaan bu sëñ Fallou depuis boobaak léegi waralewu maa ku mbokkal ndey ak baay ñëpp ñi xamul sax dañuy defee ne dañoo bokk ndey ak baay wala dafa am luñ bokk mais ak taalibe rek moo ñu boole Serigne Touba rek moo ñu boole parce que Serigne Touba rek ko ñor lii muy def nag ci bis bi feeg muy fekki sëñ Modou Mamoun bu ko yokkul du ko wàññi ndax ku am kóllëre la ku am ngor la ku am l'islam la te loolu yëpp xam naa ko ci moom ndax ak taalibe mi ngi weesu keroog bañ ko joxee lutte contre la pauvreté muy 15 milliards ñu ñëw xool Touba jóge ko ci kër sëñ Touba yàlla def la fi sac boo xam ne boo duggee fii ci kër autoroute bi dem biir Touba da nga naan ay richesse rek fi dëkk bañ ko ne du ci bokk dafa jooy keroog xàcc ne day delloo projet bi ñu ne ko bul def loolu mu jël ay oto wër nii jóge nii Daaru Salaam la duggee keroog génne ji fële ca héliport ba wane sañ ci yëpp ba mu ñëwee ñoo naane dañ ko ne lii bokkul ci Touba mun leen ñëw leen ñu ànd ak moom ñëwaat defaat tournée biir Touba ba gis ko soog a jël projet bi dugal ci Touba 15 milliards yooyu Touba am ci wàllam ba tey jii boo demee Daaru Tanzil di nga fa fekk ay projet yoo lam fa def 100 millions la dugal biir Touba bokk waxuma na nag teen yi mu defal sëriñ si ak kilifa diine yi ak moulin yeeg lu mu mas a am rek Touba la ko indi yàlla it bi mu ko booleeg sëñ Modou Mamoun dafa ñëw kër ga mu ne ma soxnaay da mu ne ma man de sant naa yàlla bu baax ndax sëñ Modou Mamoun de musuma woo ci loolu nañ liggéeyal sëñ Touba nañ liggéey kër maam Cheikh Anta nañ liggéey jumaa ji musuma woo ci leneen néew ma dimbali ma jënd oto néew ma dimbali ma ci dara lépp lu ma ko jox rek gis naa fi mu ko dugal muy ci liggéeyu sëriñ Touba bi sëñ Sidi ñëw def ko wajur balaa sëñ Sidi di wax ak soxna kan dina wax ak soxna Khady teg ko place te booba sëriñ Mamoun a ngi fi kon bu ko sëriñ Mamoun wanee ginnaaw mu feddali kóllëre googu Khady du la bàyyi tant que wanu la ginnaaw fekk sëñ Modou Mamoun ndax xam naa ngor ci moom xam naa taalibe ci gi ci moom xam naa lu baax li nga xam ne moo nekk ci xolam li ñuy def rek mooy yàlla nañ yàlla lafal cat te ñaanal ko fan wu gudd ak wér këram a nga ne ci héliport ba moo xam ne gi lafal na ko ba murite waaye biig dafa bàyyi ñëw fanaan fii sëñ Sidi ndax sëñ Sidi da ko ne fii ngay fanaan si ndax sëñ bii moo la joxoon néeg bi kon néeg bi doo ko bàyyi noonu bu doon keneen ne danaan damay dem tëdd foofu waaye daa ñëw ci guddi gi la toppaat guddi gi ñëw fanaan si fi soxna Khady mënu may wax ci moom parce que dama ko jege ba mu ëpp mais maa ngi leen di seedeel ne ak taalibe la ku bëgg Serigne Touba dara ñoru ko lu wees Serigne Touba ak liggéey Serigne Touba sëriñ bi nee na moo ngi nuyu ñu fi teew yëpp di jiital sunu bàjjen soxna maam Anta Mbacke mii balay sa buri sëñ Mbacke Maram mu fi sëñ Modou Mamoun toog si jataay bi di ñaanal Mbacke nga yàgg fi lool nee na nga yàgg jaxasoog sëñ Mamoun lool yàgg féeteeg sëñ Modou Mamoun lool yi tamit yàgg a jàppale sëñ Modou Mamoun lool yi tamit nee na tey jii yaay fi sëñ Modou Mamoun de bu mu fi jógee léegi da ngaa gën a jàpp taxaw lool si njaboot gi ñëw dal seen ñun na nga ko daan ànd ak Cheikh Modou Mamoun di nu wettali nee na jëf ji nag nee na seere nga si de maa ngi la koy seereel di ko seereel sëñ Modou Mamoun di ko seereel maam Cheikh Anta mi tax mbooloo mi teew fi moom Cheikh Anta mi tax mu ko doon def di ko seereel sëñ Tuubaa mi tax mi di ko def ndax lii duguleet de bu fi sëñ Modou Mamoun nekkoon mënoo def lu weesu lii mu jëm Cheikh Mouhamadou Mountakha bàyyi sa yitte ñëw fanaan si ànd ak sa njaboot gépp jël sa alal di si def
barki démb lañ jóge si màggal sëñ Tuubaa gi sëñ Modou Mamoun lu nekk nga def ko si bu màggal gi desee fukki fan nga nekk sa si leetar yi si sa alal si say nit képp koo xam rek woo ko si bis bi mu jàppale ñu si ban am si ndam les Cheikh Modou Mamoun bëgg na si lool de ndax yow day lii ngay jëf mën naa waat ne daray ngis sel ndekku si yàlla donga tànga di ko def ndax boo ko defu toon du tee nga doon sunu waajur ñu bëggal la sunu bopp waaye boo ko defee nag waaye mot di kóllëre nga def nag yàlla na sëñ Tuubaa fay si jëf ji sunu borom fay la kóllëre gi yàggal la fi may la wér sàmm la sàmm njaboot gi lum la waxoon rek àddina moom doo fi gis dara loo ragal li ngay liggéey sëñ Tuubaa bu la ko sëñ Tuubaa fee bu ëllëgee da nga añ ba añaale sa askan yëpp loolu sëñ Tuubaa rek ko man ba nga koy seedal mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp nee na ñun de bëgg nañ si yow boole gi sëñ Modou Mamoun boole woon dañ koy sàmm di ko rafetal ba keroog ñu koy fekki dara du si yàqu ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu tawfeex sant nañ ñëpp sant suñu waajur soxna Ayda Gaye moom ak kàddu yi rafet na lool nii rek la ko daan ànd ak sëñ bi si kanam sëñ Modou Mamoun ànd ak soxna Xadi di ko jàppale si liggéey bi di sonn waaye ab taalibe ñoo ngi koy ñaanal jubluwaayam si àddina lu mën a doon sunu borom defal ko lu fooxa njortam askan wi ak fum doore door laa xamal ji ko jafak manoore adduna mi kër la gu bon nax nañu tey yóbbu sunu sëriñ di bàyyib soxna may la askan wi ak fum doore door laa xamal ji ko jafak manoore adduna mi kër la gu bon nax nañu tey yóbbu sunu sëriñ di bàyyib soxna may waaw fii réew mu toll message bi ci wax mooy dama koy jële sax ci sëñ Mamoun rek lay delluwaat ndax am na ci vidéo yi nga xam ne existe na boo bëggee mën nañ la ko tegal conférence bi nga xam ne moom lañ doon def ci sunu daayira Maam Jaara message ba mu joxe dafa ne éducation la mu wax message ba nañu góorgóorlu ci biir kër yi ñu yar xale yi nañu góorgóorlu ci biir kër yi ñu mettre l'accent sur l'éducation loolu je pense que message bu fort la bu rëy la ak ba tey actualité la parce que loo doonul taalibeem doo ko mën a tari te yar moom mooy le soubassement du développement yaru biir kër gi bala ngay génn ci mbedd mi bay dem ci école ba yaru biir kër gi moo gën a am solo ndax li jëkk ci yow kenn dootu ko mën a dindi donc li ma ci wax mooy nañu góorgóorluwaat ñuy waxtaan ak xale yi ndax bu jëkk ba ñun ñii sunu jamono da ngay toog ba yàgg sa yaay woola ci néeg yéen ñaar rek mu waxtaan ak yow ci àddina waxtaan ak yow ci yar waxtaan ak yow ci yu bëri nga xam ne boo génnee boo bëggoon def lu du noonu sax sa xel day dellu sa la sa yaay waxoon donc éducation de base bi dafa am solo nañ ci delluwaat beneen bi itam mooy ci biir école yi instruction civique éducation sur la citoyenneté maanaam naka la ñuy nekk entre ay nit naka lañ ñu lay yeewee ci na ngay doxale sa àddina naka lañ lay war a mën a waajalee ba li ngay jàng mën a dugg loolu dafa am solo nañ ko delloo si waat ci école yi ak solidarité loolu itam nañ ko delloo si ci école yi loolu dafa am solo léegi boo demee à un niveau supérieur li ñu war a mën a gën a tamit mettre l'accent mooy xale yu góorgóorlu ba jàng góorgóorlu itam ba xam naka la ñuy mën a contribuer ci seen développement dëkk
loolu suñ leen boolee wóor na yàlla dina am xalaat yoo xam ne ak jëfin yoo xam ne nit dootu ko xalaatati te ñuy vraiment encourager dialogue encourager waxtaan association yi ñuy créer nañu nekk ay association waxtaan dialogue jàppalante bëggante ngir rek pour intérêt suñu dëkk loolu je pense que mooy message bi may joxe te itam ñu gën a dooleel programme yi nga xam ne dafa jëm ci biir milieu rural bi ci jigéen ñi surtout ndax jigéen ñi ñoo yor kër yi mais aussi jeunes yi parce que jeunes yi bu ñu amee koom ñu toog ci seen biir village nekk de jeunes entrepreneurs dootuñu jël gaal dootuñu nekk ay marchands ambulants parce que dinañu am métier parce que lan mooy problème majeur bi mooy métier boo xam ne bi dafa am qualification loolu lu am solo la te palam ci lay liggéey ci xale yi nga xam ne dañu âgé ñu dàq leen école ñuy taxawaalu ñooñu itam palam daf leen di récupérer jàng leen ci ñetti at ñeenti at ñu am entrée en 6e delluwaat ci école ya wala ñi âgé ñu jàng leen métier ba dootuñu demati fenn yooyu xeetu liggéey je pense que ni dafa am solo boo bàyyiwul xale yi jàpp ndaw ñi jàpp jigéen ñi mais loolu mooy développement te loolu aussi mooy famille donc la famille lu sacré la te dañ ko war a gérer convenablement jërë ngeen jëf ba waaw loolu daal laa amoon lu ma si kii heureusement que waxtaan bi xaw na delloo si sama xol tuuti mais sànq bi ma toogee si di toog palaasu baayam niñ ko daan joxe mbir yi ñu joxe ko suñu xol sori na parce que sëñ Mamoun manqué na fa bu baax a baax manqué waaye dañ koy sant yàlla parce que ñun ñëpp kenn du fi des ñun ñëpp dañuy dem waaye bu ñuy dem rek nañ dem ci lu neex yàlla lu neex yonent bi ak tam ku nekk yërëm sa morom loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom loolu lu am solo la waaw ñuy sant ñëpp di sant itam suñu waa daayira maam jaara bi lu am solo la te sëñ Mamoun ci boppam moo créé woon daayira maam jaara bi ku nekk li ci sa rôle ak sa taxawaay mu wax la ko daayira maam jaara boobu te lu ñu mën fii rek ñoo ci jàpp te kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam bu baax a baax amalo masasire wow khalifa general amalo masasire wow Ibrahim Bakenda Babakar yaram la lolu demb la ibnu Cheikh Ibrahim Bakenda borom Daaro Cheikh Babakar yaram nga ibnu Cheikh Ibrahim Bakenda borom Daaro Cheikh Babakar yaram la ñu mom ibnu Cheikh Ibrahim Bakenda borom Daaro Cheikh Babakar yaram nga ibnu Cheikh Ibrahim Bakenda borom Daaro Babakar yaram la balay sobre ibnu Cheikh Ibrahim Bakenda borom Daaro Cheikh Babakar yaram nga ibnu Cheikh Ibrahim Bakenda borom Daaro Cheikh Babakar yaram la balay sobre amamo mamu kabara khalifa général bi amul masasire mamu général khalifa général yàlla mamu kabara khalifa général bi amul masasire. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.